tey la samedi rétro yi tey la mais balaa ma lay wax dara waa Thiès a woote gars yi sama gars yi Fosco di foyer socio éducatif Thiès lay xewee le 3 mai samedi incha allah loolu dafa nar a toj BMJ day ñëw wàccee ko yeneen ndaanaan yeneen artiste man sax xoolal séntu leen ma fa maa ngi ci biir loolu nar a neex la te lu yomb la dugg bi ay 300 500 francs loo am nga dugg sama gars yi waa Thiès loolu dafa nar a toj. dalee nag jàmm tey nag am naa ay gan yu mat gan Ousmane Sonko Pape Djibril Barthélémy Dias jàmm nag laa fi woote bëgguma kenn xeex fi. loolu Ousmane Sonko da ko xam bu baax. Pape Djibril xaaral rek su ma la joxee kàddu di nga wax Ousmane Sonko jox naa la kàddu yow lan nga bëgg sax. xeex ak nit. yow lan laa la wax léegi fii jàmm laa fi woote yow xanaa xamu ne Pape Djibril karaté kaa la Pape Djibril wanan kii sa bopp. Sonko gis nga Pape Djibril lim def yow tamit wan ko sa bopp. God have mercy upon us. waa Sonko baax na man wax naa leen lii yëpp indiw ñu fi Dias yow yaa ngi toog rek di nga xoole ba Ousmane Sonko mbéj la fii nag. pesum kanam borom a koy fajal boppam ma bëgg nag wax ci leer. na nga ànd ak tey ak dal. du am ba am mën nga toog di fooy sa xel wante bés ci bés di nga fi jóge. wax ji doy na man duma leen woo fii pour jàmm ak salaam ku nekk di wax lii affaire ñàkk jom la nag. yow mii nag yaa ñàkk jom. Dias yow koy waxal. yow laay waxal waxuma keneen. gis nga nag man coow li su ma si duggee léegi mu sol tubay léegi sax génnal sama kër comme que loolu la. loolu xam nga ni du dëkk xam nga ni du yoon te xam nga ni que jaaduwul. waa génnal rek yow. d'accord dinaa génn. da ngay génn kay soo génnul nooy def. wante nag ma bëgg la xamal ñaar. fitna indiwuma fi. wax ci xam nga mooy lan. mooy lan. Mimi. yow kan ngay wax Mimi Sonko. moom laay waxal. Sonko kii yow lay wax Mimi te su ma sañoon nga ñibbi balaa ñu lay sot fii ñoom ñaar. bu ngeen xamoon ki ngeen ko séqal di ngeen xam ni man loolu du dara ci man. Pape Djibril noppi nga de est-ce que xam nga ne Sonko yéen la bëgg a tiital. képp ku xalaat ne mën nga tiital nit ñi nag yaa ngi nax sa bopp. waa Sonko su ma leen géewaloon fii ñoom ñaar ñu sot la si kan lay metti. mbir mi métti ci ñoom. da ngay nappaate rek. tey ma yàq la. fii kenn du yàq kenn man dama fi woote woon jàmm léegi soo leen bëggee ma géewal leen ngeen def benn benn. loolu c'est pas possible et ça ne passera pas. Barthélémy sànq ba tey yaa ngi xun ci suuf rek li ngay wax ci suuf wax ko ci kaw ñun ñëpp ñu dégg. dama ne mel ni yow grand yi rek nga ñeme. mel ni grand yi rek nga ñeme. waaw mais Dias yow xanaa man rek nga yëpp Ousmane Sonko mu ngi nii doo wax ak moom te bàyyi ma Sonko waxal ak kii waay. nañu tey te dal te seen i mbokk nañ leen téye. Pape Djibril yéen jàmm ji ma woote yaakaar ngeen ne man dina mën a sotti fii. ndax cin bu naree neex bu baxee xeeñ. waa cin li nag li muy xeeñ moo neexul damay bañ Ousmane Sonko jékki-jékki rek dóor kenn ku. man loolu laa ragal. loolu wóorul de waa Ousmane Sonko nag dal nga xel ñi suñu woowee ñoom buggaan ak gaa yëpp ñu ñëw fekk la fii sot la nooy def. naa jàpp ñu bëri ci ñoom rek. waaw mais kan mooy fëgg dof yi ko kal la. Tafatin. wuy sama ndey Tafatin dafa looy def fii heure bi bégg naa la si loo nekk. maa ngi lay béggee bu baax. toogal bu baax dalal jàmm man kay lii dama ne woon dama la koy laaj xanaa sa loxo yi dañ ko téye woon démb. laaj bi lan laa ti sax comme ça. yaa gën a dégg li ma la laaj nag ma ne démb kur fañ yi lan la doon nirool. li mel nit mbojum kaane. kon de xaw ngaa dee mbaa sa bët bi tojul. ponkol muy peese ay 100 et quelques kilos loxo yi dem gauche à droite lépp mun a am. mais est-ce que dóor yi saf na. xam. Tafa xam nga may wax nag waa Tafa yow tey si basan ngay fanaan sax wala si mat la. ci mat laa bu ndaw. waa nii yow lan nga fas yéenee def. bu ñu yóbboo ñu dem Refane yàllaa ngi taw nii. yàlla si dem mi ngi taw moom lan nga bëgg a wax foofu. suuf sa yaatu na ñu dem béy. taay nag dóor yi metti na de yow li nga fi toog yëpp benn bët nga may xoole. ba fii may wax ak yow sama bët yi mënul gis.